ay gune yu jigéen yu bari ñoo fi daje dal leen jàmm ci internat Maam Jaara Bousso bi ci Poroxaan. Maam Jaara Bousso ak Maam Jaara Samb bokk ci juróomi téeméeri Maam Jaara yi jànge ci bërëb bi. maa Maam Jaara Jóob. maa Soxna Jaara Bousso. Maam Jaara Samb. boo leen di laaj benn tontu ngay am ci ñoom ñetti gune yépp ñoo mokkal alquran. Kaolack laa dëkk am naa 10 ans. naa ci daara ji 3 ans. mokkal naa alquran. man maa ngi dëkk Mbàkke maa ngi ñëw 2014. 10 ans laa am ñetti at laa fi def mokkal. ma xëyee su ma yeewoo damay jàpp daal di julli. daal di sangu ba set. su ma paree toog bunti jee bunti yi. ma dem fekkee maa war a jàngi ma dem jàngi. maa ngi dëkk Poroxaan. foo toll ci àll bi. mokkal la. daara ji def naa fi 4 at. mokkal ba koy tari di tari te duñ ko gestu foo toll ci bërëb bi boo déggee seen kàddu faaw nga bàyyi leen xel ko. daara Maam Jaara Sëriñ Moustapha bi mu ko sosee dafay andi turandoo yi mu doon lu nga xam ne daanaka ci Sénégal wala ci àdduna bi fii rek lañ ko mës a gisee muy daara bu nga xam ne ñëpp ñoo bokk tur waa ñëpp nekk ay jigéen yi tamit ci biir loolu itam ñëpp ñu seetandoo leen ci loo xamante ne ni lépp sëriñ seen lenn waajur du ci dem loolu defe naa bu ñu nekkoon fii rek la am ci Porokhane ñu mën koo gëm te ñu ngi am yaakaar ak yéene tamit at mu jot ñu war a mën a dolli ba keroog ñu agsi ci li nga xam ne surface moom la war a def ci ay Maam Jaara kon surface bi am na fi waaw am na fi ba mat sëkk ëpp na sax ñaari junni Maam Jaara lañ fi nga xam ne moom la fi sëriñ bi ñum soroon a def. ëllëgu bërëb bi soxna si bu koy xalaat bëtam day tegu fu sori. Maam Jaara yi suñu borom daf cee def xéwal bu nga xam ne yàlla def na ñoom seen bopp ak lu ci xale ndaw am na kersa gu nekk ci yow am na yar boo xam ne mu ci sa biir donte da ngay def sax yëfi gone dafay ne ci yow ba nga xam ne saa yoo génnee dem ci biti rek yow mboolem foo nekk yaa fi gën a yaru foo nekk fu nekk rek yaa fi gën a ràññeeku ci yar ci ay teggin ci xam nooy defe ci xam-xam ci leneen lu baree lu nga xamante ne ni def nañ ko ci Maam Jaara ci kàttanu yàlla ak baaxu Sëriñ Tuubaa arab daf koo wax nee na al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal araqi mu ne yaay école la boo ko waajalee waajal nga nation boo xam ne bu set lay doon bu jub lay doon te bu ñu gisee ca bu njëkkoon ci Sénégal ma leen ne alxuraan yàgg na fi du fi kéemtaan ci mokkal ko ak bind ko ak tari ko waaye tamit xëy na jigéen ñi ko fi am na jigéen ñi ko fi am waa kër Sëriñ Tuubaa ñi am nañu mokkal alxuraan ba bind ko waaye nag it jigéen ji laxas dem daara moom néew na fi néew nga xam ne daanaka dafa mën a demoon ba ñàkk te defar benn góor defar benn jigéen moo ëpp solo defar téeméeri góor ndaxte benn jigéen boobu rek moom comme ni ma ko waxee sànq rek moom moo jigéen moo nekk soxna jigéen moo nekk yaay jigéen moo des ci kër gi moo gën a jege xale yi te kooku boo ko defaree surtout defar ko ci wàllu alxuraan ak xam-xamu diine su boobaa yow di nga ci am maanaam noflaay bu nga xam ne ndax mooy daal doon yaay ji gën ci yaay yi mooy war a nekk sër bi gën ci sër yi mooy war a nekk tam soxna bi gën ci soxna yi te loolu ñun dañu cee am wax dëgg yàlla résultat bu rëy ndax dem nañu ba jamono yi daanaka koo xam ne yaa ngi takk soxna rek faaw da sa xel dee dem ci daara Maam Jaara ba nga da nga fay bëgg soxna soo àndal te fekk na xëy na ña nga romb ñoo leen ëppale lépp ci zahir bi waaye yow la ca ñor mooy nga am soxna su baax su mokkal alxuraan